asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróom-benn fan ci Saabaan muy weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-benn fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca wattu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bés bi yow yàlla nag ma laabal ci ay bàkkaar ak i njuumte allahumma tahhirni min ad-dunubi wal xataaya allahumma tahhirni min ad-dunubi wal xataaya xadiisu bés bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli te jàngoo fatiha amoo ak julli xadiis bi buxaari ak muslim nettali nañu ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab rawahu buxaari wa muslim waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h10 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili tisbaar 13h46 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h46 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn timis 19h16 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn gee 20h27 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom di so 19h12 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin